damay woy cheikh ne ko abul abbasi waaw yow ki ñuy dàkkantele abul abbas ma ne ko yaa kanzal maali wa yaa faxra zamani bila misali wa yaa badran yushiu bi kulli qutrin yuniirul kawna yahdi lil jalali ma ne ko benn jant nga ku la bëgg a gis woo naa toskareem jant du ñaar du ñett du ñeenti soob na yàlla benn la yow nag yaay jant wilaayatu waaw ma ne ko fa haada Maodo mii di wax ak yow fa haada li la de qalbu abdin xolub jaam la lu tirabin buy ànd ak baj-bajeg yëngatu ndax soppale yow cheikh yu ammilu mi ngi mébat yu ammilu min ka faydan bi tawali man cheikh bëgguma lu dul fu ma toll rek say waame ne ñëw rek di wàcc sama xol man cheikh alhaaji malik bu ndaw wa ma li gayru babika min maladin aya cheikhi fa jubli bil wisali cheikh nobbu ma kenn yow laa nopp sey naa ci yow say naa ci yow nay naa ci yow nooy naa ci yow sey naa ci yow say naa ci yow nooy naa ci yow nay naa ci yow ma ne ko nag wa maali aw ma benn wa maali déddi ñeel ma xayru baabiko lu dul sa bunt min maladin ci benn wéeru waay aya cheikh yi yow sama sëriñ fa judli bil wisaali waaye fasar mul ahdi lil mahbubi shay'un ashaqu ala al muridi min an nisaali nee naa ko taalibe bu ñu nanguluk taalibem tiis na moo gën a metti xeej bu ñu jam ci xol tabannaaka rasulu wa qaala inni muraqikum ila subulil maali soob na yonent bi rek mu teg la ci penkam tabannaaka doomoo na la tabannaaka waayoo na la tabannaaka xaritoo na la tabannaaka séddoo na la kan ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam wa qaala mu ne la inni man muhammad muraqikum maa leen di yéege yow cheikh ila subulil maali waaw ngay dem ci kaw rek wa aataakum jihaaran xayra wirdin bihi nilna alfalaha bila jidali bihi al aqtaabu naalu kulla sirrin fa haamu fi matahati aljamali fa anta alxatmu walkatmu almukanna abal abbasi ya xasan alxisaali tara sirru nubuwati fika xaqan fa nuuru shamsi baadin fi lhilaali wallahi alazim wallahi alazim ma ne ko taba wa aataakum jox na leen jihaaran ci lu bir xayra wirdin wirdi bi gën ci wirdi bii ci wirdu boobu ci sababu wirdu boobu mil naa la ñu amee ñun taalibe cheikh yi alfalaaxa texe tey ëllëg bilaa ji daali ci lu àndul ak benn werante bii ci sa wirdu boobu naa la amee al aqtaabu ngënku yàlla yi ñuy tuddee al xutbu ci yeneen gars yi kulla sirin bépp mboot moo tax fahaamu dañu mujje gëlëm fii matahaatil jamaal yi ndax sa beauté bi daf leen fab bi daf leen ëlëm sa leer moo leen sànq dégg la ñu naan diw bët bi dafa bébbant bébbant moo xam ne leer bi ëpp dem na ba ëpp sa bët xamuloo jant baa ngi nii waaye du ko xool de soo ko xoolee tuuti rek sa bët yàqu waaw su ko defee kon tabarakallahu tariqa boobule yal nañu yàlla boole ca ña nga xam ne ñooy fonki sàttan di ko sàmm te yàlla ma ñu al adab li ñuy tudde teggin kenn ku nekk wormaal sa mbokkum taalibe